fi ngay gis ko xamné médecin bo xamné dafa wat jox la rendez-vous nga xey yak sa malade joge ba Touba mo la jox rendez-vous nga ñew tok diko xaar doko fa fek da ngay tok ba 13h ñu la médecin ñewul tay yé way pourtant mënon la envoyer urgence mënon la envoyer message te parce que Touba ngay joge wala Tamba wala fenen ta xey na mo fi mbokk wala bo fa même service yo xamne amul ci raison yoy Dakar la am ñu jox la rendez-vous bu gudd nga joge fa ñew Dakar lolu lañuy wax même c'est à dire même dans le milieu du travail jeune leader optimiste yow itam am ngay dar man de légui ñu nga bind rek ñom itam légui bi ci dess waaw Youss Ndour ne mi ngi ko woy ci morso bobu mu tudde tourista mais morso bi dafa laal tour mais dafa laal citoyenneté parce que bu ne yow taximan bi yombalal gan ñi man gis naa ko am Kaolack la dëkk de parce que miinul Dakar bu jógee Kastor war a ñëw Aslem waa ji wëri jëppal ñëw fayeeku ko 3000 loo xam ne 1000 francs la ko fayee waa léegi kooku bu ko xamoon ne kii du Sénégalais ñaata la koy fayeeku. 12000 est ce que bu ko defee koo xam ne kooku bu fekk un citoyen mu ne kooku bu ñibbee daan taximanu Sénégalien nangam la ñu mel te fekk du taximanu Sénégalien benn taximan wala ñaar wala ñett un citoyen modèle du def loolu ku am lenn citoyen te sa ki doo ko def mu ne la yow jaaykat bi yombalal gan parce que yow jaaykat bi soo nekkee ci marché bi gan ñëw ci marché bi nga jaay ko prix boo xam du prix bu abordable bu ñu ba dem ba xam ne loolu du yoon mais danaan marché Sénégal commerçant Sénégal nangam la ñu mel mu ne mbalit mi salte be xet gu bon gi day yàq te day tax ba kenn du ñeme suñu réew mi. Est ce que xam nga yaa ngi wax mais maa ngi yàq sama loxo yee ngi raf léegi ma yàqamtee pare dugg dëglu li léegi way riche li mu wax loolu salte bi mbalit mi ak xet gu bon gi day yàq te day tax ba kenn du ñeme suñu réew mais salte beeg mbalit moom koo indi ci mbedd mi ñun la waa léegi su fekkee ñun dañ neex xoolal suñu koñ yi lu ñu neex la lu ñu neex def lu ñu neex salte bi te booy coow pour mbalit mi nañ ko utal place ba dul buntu këri jàmbur dañ lay mere def ne yow zombi nga kenn dootu la tudd ci koñ léegi salte bi ngay ñaaree ma dolli la koo xam ne ci koñ dañ ko jël rek teg ñaaree dafa bugg koñ bi dox nañu waxante dëgg te yàlla tax salte bi ngay kaas yaa ko def ci mbedd mi ndox mu bon mi wal ci mbedd mi gerte ko àll ji yow la dëgg ñenn ñi ñoo rey seen i xar sànni ko ci fos ñenn ñi jël ay coton lu nekk sànni ko ci fos fos yi fat un citoyen modèle du doxale noonu ci réewam dédé ah mën a waat fee tafukat bi njub lan bi ah sàcc bi day yàq te day tax wax kenn du ñeme suñu réew tey xoolal tey ñi nga xam ne étranger day ñëw ñu agressé ko te kooku waroon fi indi xaal war fa investir ñu agressé ko jël xaalisam talatul investir waa léegi lan lay ete bu ñibbee danaan Sénégal seen i ndaw ni Sénégalais sàcc lañ lay wax est ce que Sénégalais ndaw yi noonu la ñu mel am na foire boo xam ne fii benn turc bi mu jaayee ba pare réeral 26 millions biñ ko foree joxaat ko bi mu ñibbee ca télévision turquie la dem ne Sénégal askan wu jub lañu 26 millions foire fii Dakar biñ ko bi mu demee te télévision turquie la dem ne Sénégal askan wu jub lañu loolu tey bu fekkoon dañu for xaal bi gisu ko bu demee li mu wax safaan bi lay wax léegi nag te loolu lu ci ëpp ci yooyu ay ndaw ñooy def tey bu fekkee ne ndaw ñi lépp loo xam ne ñun dañ ko tabax mu war nekk tabax boo xam ne réew mi yëpp dañ ko soxla wax nga ko sànq civisme da nga war a respecté li nga xam ne moom la ñëpp bokk yow nga ne da ngaa mer yàq ko yàqal ñëpp ba ñëw suñ mbokk immigré yi da ngay nekk un immigré nekk bitim réew lan ngay def di vidéo ay infrastructure moom ngay vidéo naan xool leen fii ni mu mel ñoo ñaata siècle lañ tabax loolu ñuy réew moo xam 63 ans la am ñuy tabax li ñu tabax pareegul ngay toj Youss Ndour ne bu fukki nit dee gas fukki nit di suul pënd baay bari waaye pax du mën a am. Jërëjëf man tey dama kontaan lool ci sunu gan gi ndax sopp naa Tata Mia day d' accord ak man sopp naa gone boo xam ne dafay ñeme jotaayu mag ñi. Gis naa ne itam wax dëgg yàlla say morom ñu ngi kontaan naan vive jeune naka. Le jeune leader optimiste. Le jeune leader optimiste. Nee nañ day yaay seen député. C'est vrai. Xam nga ne boo boloon sañoo toog fii ñëw ne da ngay bokk suñu émission bi loolu moom xam nga ko ma xam ko. Très bien. Xam nga dañuy wax ne. Les paroles d'un sage c' est d'or et d' argent et un adulte assise perçoit clairement.
raison pour laquelle man dama ko wax sax professeur à Sofiane nako non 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 ko tudé professeur waaw dama koy sonal diko yone audio diko vocal diko wo c'est vrai pour dima di jang ci mom deug la parce que jang mo am solo ci limuy développer légui dafa am solo moy ci dans le cadre du travail ça dit que moy le concept de la subordination tay même nit ki boy liguey ak mom c'est à dire que le subordonné doit avoir du respect envers son supérieur respect et considération envers son supérieur mais parallèlement aussi le supérieur également dafa am respect ak considération si ci subordonné bi mais ndax xam nga né lolou nga wax rek thème la absolument ndax amna ño xamné mami buñu dé groupe dañuy bañ né diw way jitu ñom dañu russe manam xamuñu ne buñu bokké ci groupe bi ñom nañ ca bokku mo am solo lañ ca doon amul solo wayé pour ñu top bara wala ñu top mami dañ koy def difficilement ndax xam nga lolu day yak tamit luñu munti organiser ci réew da koy yak té lolu li nga wax lu am solo la dembu it dama déglu sen débat professeur bi ngeen invité dafa joxe exemple ci Jean-Paul Sartre Papa Dieng wa raw té même auteur bo mu joxé dafa am lu wax tamon lolou dama ko gëm muy lan moy que l'homme est condamné à être libre condamné parce qu'il ne s'est pas créé lui-même et cependant libre parce qu'une fois jeté dans le monde il est responsable de tout ce qu'il fait ça veut dire que nous au sein de la société ça veut dire que man munuma am 20 ans wala 25 ans ma dox ci mbéd ma jënd station dox ma nane ba paré ma sand ko ci mbéd bi lolou luma tay la ci sama gëm gëm man légui nak il y a une problématique qui se pose moy par exemple citoyen bi xagnna doxna ci mbedd bi jënd station ndox wala bouteille ndox mu nane ba paré mu sané ko ci souf parce que amul fum ko sanni xam nga c'est une probabilité mais mom fofu la tollu wayam tollu deug mais xagnna sudon sama mama la mom dina ko duggal au moins ci posam dem ba yegg keurum do ko sanni ci ko wala sa papa Abdoulaye Makhtar grand serigne dakar wax nañu ko fi wallahi neena mom balit dal bu luñu munti utiliser ci autom ci mbous lay nek bu wacce xam nga newo fi won te yankay wa bu wacce walé ka jël li xamna li mbalit la fi la wara duggu ah oui en tout cas moi c'est ce que je fais donc benen affaire bi moy que li nga xamanteni mom luñu bokku ñun ñep muy état donc mom aussi mom warna mettre ay jumtukaay yo xamanteni tay permettre nit yi ba dootuñ amati légitimité pour sanni ci souf deug la il y a des politiques de l'état yo xamanteni xagnna man nañ ko saluer ku ci melni UCG des fois ça me fait mal honnêtement parce que lima fait mal moy nga bok ci pouvoir wala ci état man dama gëm né il faut dire la vérité telle qu'elle est des fois damay gis ñom dañuy liggéey ci talé bi sonu da ngay nettoyer légui même pas 5 minutes nga rombat nga gis nit romb la mu sané ci souf deug la lolu joxout motivation sax ñey liggéey deug la en tout cas dañuy wax né dis-moi quel citoyen tu as et je te dirai le train de développement de votre pays donc ñun Sénégal su féké bëgg nañu développement bu xamanteni jeune ñi ñokay porter donc nak jeune yoy ci bopam ñom ño wara porter li nga xamanteni moy civisme moy citoyenneté moy patriotisme très bien fiston man damay am ben problème mami laj koko wallahi motax ñun suñu nekké suñu dëkk ñu doxal nuñu neex waye buñu démé ci dëkk Touba pi ñu conformé wu ci bëgg Touba pi quel est le problème dama ko doon baña dag bi mi wax ndaysane mais bi mu né ki yor mbuss ndoxam wa sanni sama xel fofu la dem d'accord ndax lolu xeyna lay la rek dafa yomb rek ñu jël ko dëgg la gis nga sénégalais même diiné ji fim né luñ ci arranger rek moy li ci gën baara dafa wax dembu ñetti baat yo xamne dafa ma marqué ba ci guddigi bo nekké ci lenen su la police lijeentilé sa problème jappal la sa sacc mbamu doore la mbamu defal la lenen wa police mom gongo bu la gendarmerie aralé sa bagage mbamu lijeenti sa problème ba ay agresseur songu la ñu ñew wa gendarmerie mom gongo bo déwé tribunal am ndam mbañu jappon sa mbokk bayiko wa tribunal mom gongo waye bu contraire bi amé rek ñoñu ñëpp duñu ay nit ñu bax parce que suma andé ak yow gëm li nga gëm wa légui yow nga saña am gëm né ma man buma am gëm mais yow ki yéti ko réglé loro ko réglé nga wul batiku né ma man li nga gëm yow man suma ko gëmul nga sagama man par force man dama wara adapté wu yow ci li nga bëgg